rekk tax duma la yàq man duma yàq doomu aadama man dama am sutura doomu aadama mais man pourquoi waruma bëgg man pourquoi man waruma bëgg ñu ne ma déedéet loolu du fi amee sëy bu am barki démboo njaay benn jour laa ci fanaan tey mooy deuxième jour bi tey nga génn wax yu ñaaw yi di ko wax te yow bàyyi naa la ak yàlla de ci yàlla sunu borom weeru koor lañ ne bàyyi naa la ak yàlla ak Allah ji fàllu yow maag yow ba Dubaay nga toog ma toog yow maag yow ba Dubaay te boo weddee li ma lay wax génnal nga def vidéo ne ma maa ngi Dubaay ma bàyyi li may jaay naa sama lépp ba pare damaa boole woon patt ak organisé bugguma ko woon sax wax waaye nga may tuumaal guddi di ma tuumaal bëccëg jotawuma ak yow dara musuma jote ak yow musoo ni Mame Ndiaye Savon lii la ma wax ndax jéem nga maa dugg ba sonn faalew ma la Adji Mass Gueye tey laay tudd turam duma bàyyi ma fen damaa toog rek Adji Mass woo ma benn jour ne ma Awa Kiki de mi ngi laaj sa numéro ndax ma jox ko Adji Mass bu dee waxu dëgg rek moo tax muy wax ak waxu gor ak bañ a ragal acharnement génnal nga ma ne la lu xew nga ne ma loolu dala ma wax ma ne la jox ko sama numéro bi ma woowee da nga ne ma am na ñu lay pexeel pour boo duggati Dubaay bàyyi ci xel te nga denc sa passeport dencal sa passeport ndax am na ñu lay kàmbal pour nga bañ a duggati Dubaay mooy taawu jàllaabe ba ma ne la dëgg la nga ne ma waaw ma ne la ok merci parce que bugguma duggante ak yow bugguma jëflante ak yow parce que doo nit ku baax nit kuy dénigrer doomu aadama nit kuy toroxal doomu aadama nit kuy saggu doomu aadama nit koo xam ni yow amoo vie bugguma xaritoo ak yow ci laa dindi sama croix ak yow yoruma sa ni musuma la woo musuma la dugal ci sama vie problème laa am ci TikTok bi nga daw wéeru di ma wax n'importe quoi ndax wut nga ma man pour xaritoog man ma bañ ndax man duma ànd ak nit ku bon duma ànd ak kuy sàkk duma ànd ak kuy wax bu ñaaw waaye ça c'est fii inaaf dafa doy lan nga ma bëggal wax nga ba ñu jël sama yaay tëj nga wax jël samay photo yaay samay vidéo xaw ma dëgg la wala du dëgg nga dugal te yow leer na ma ni man bi ma nekkee Dubaay woo nañ ma téléphone man Mame Ndiaye jëlal ma xaalis ma ne ko loo yor dugal ko ndax man sama xaalis liggéeyuma ko pour di ko joxe santaas bu dee lii may wax du dëgg ak weeru koor bii yàlla nañ ma ci tàgge sama papa rek laa bëgg Mama Seck yàlla nañ ma tàgge mama damaa bëgg sama papa yàlla nañ ma tàgge sama papa Dubaay laa dem ànd ak foofu ñu vocal ma ne ma c'est lui Mame Ndiaye Savon ma ne leen waaw ñu ne ma dañoo yor sa vidéo yaay jox ñu 3 millions wala 4 millions ma ne leen man yoonu dëgg laa ragal boo leen yoree vidéo yi dóor leen ko ci table bi ndax sama xaalis liggéeyuma ko di ko chantage duma mës a jox nit sama xaalis pour mooy chantageal doomu aadama bi ñu jógee ci loolu ci nga def li nga def lépp ma lijjanti li ma lijjanti yépp boole patt ak organisé ñi may woo nañu arrêté ndax jëluma kenn te yow yoon daf ñuy àtte bu dee yoon duñu àtte lu askanu jaraxasoo yal naa ko sommi naan kon awma dara ci dara jëy Sëriñ Fàllu yow bu ma yoon àttewul ak yow ma xam ni damay liggéey te setuma Sëriñ Fàllu rek laa bëgg te Fàllu Awa Bousso maa ngi lay jël di la teg sama diggante ak Awa Kiki bu dee doom ju set wecci laa te toog di jaamu yàlla mooyuma benn yoon yàlla nga ma àtteeg Awa Kiki te barki Seydina Muhammad Rasulullah Awa Kiki bu dee yàlla du ma àtte ak yow lu askanu jaraxasoo yàlla naa ko sommi naan ndax nit ku set wecci la képp ku yor sama vocal ci réew mi dóoral képp ku ma mës a bett ak jigéen dóoral képp koo xam ne mës nga maa fekk ci lu ñàkk fayda dóoral man deretu gor moomu moo nekk sama yaram
man sama baay sax xam na ni gaynde laa man sama ndey sax xam na ni gaynde laa man sama papa wóolu maa tax mu bàyyi ma dëkk man doom parce que xam na ni doxuma ci daraay ñàkk fayda waaye da nga taasal gor nga taasal xale bii maa ko yar muy fuu man maa yar fuu heure bu ma tëddee dama koy tëddal su ma lekkee lekkal ko su ma naanee bu ma kenn woo téléphone bi mu yor balaa moo tëdd dama koy vérifier du ñàkk fayda du dara ndax yaayam da koo yëkkati teg sama loxo ne ma Maam Njaay fu bu deewee deewal la bu dundee dundal la ma koy sàmm ba nit ñi foogoon ni dama koo nopp te dara musul am sama diggante ma dama ko doon sàmm te yàlla tax ndax damaa xam bon gi ci Sénégal xam nit ñi nu ñu bonee xam nit ñi nu ñu ñemee yàlla détourné ko safu leen détourné ko ndax xaalis bi mu yoral Maam Njaay safu leen détourné ko pour yàq viwam safu leen moo tax tey ci suba dama koo woo mu toog ma toog ma ne ko fuu mu ne ma ah ma ne ko doomi gor laa bi ma tasee ba tey mooyu ma yàlla sunu borom ku dul yow laa xam ku dul yow mii laa xam lii ñuy wax bu dee takka nga ci di nga ma tooñ mu prévoir man ne ma yow Maam Njaay man doomi gor laa du ma def yëfu ñàkk fayda te wax ji képp ku ma ci takkal duma la ko baal ba koroog yommal xiyaam te bu koroog yommal xiyaamee dinaa layoo ak yow nag bu fekkee yàlla la mu maye woon nangu ko te bu fekkee yàlla am na yàlla nga ma àtteeg Awa Sticky ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru koor gi ndax damaa toog jël sama ndey ji sang ko ba mu set dundal ko di ko tere muy bàyyi lu ma ko wax mu def dafa mel ni sama yaay man maa ko jur mu xëy toroxal sama yaay bëggatul dara ci dundam ndax day doomi gor sama yaay foo ko fekk mi ngi wédd yor kurusam bi di tiim alxuraan di ñaanal Awa Sticky pour yàlla àtte ko ak moom nga toroxal sama yaay wili pande ko xas ko ba bëggatul dara ci viwam sama yaay man maa tax muy dund man maa bàyyi sama yaay ci àddina man Maam Njaay Savon ndax maay taxaw ne ko yaay mu ne ma ma ne ko boo bonee bëgg naa boo deewee bëgg naa boo dundee bëgg naa waaye nit gënuma ndey ci àddina te dinaa la sang ba nga set wan ne àdduna yaa ci gën te yow lii nga def doo tax ma sànni sama ndey doo tax ma dépassé sama yaay doo tax ma xas sama yaay doo tax ma beddi sama yaay doo tax ma wax sama yaay lu bon ndax sama yaay jàmbaar la daa sëy ba dee sama yaay loxoom bii boo leen ko gisee du jukk dafa handicapé sëy moo ko teg sëy sama yaay daa sëy ba ñu dóor ko jaasi ci loxo sama yaay daa sëy ba ñu dóor ko jaasi ci loxo man may jàmbaar xool li sama yaay daj xool sama yaay jàmbaar gi mu doon moo tax tey ma ne ko lépp luy coono dama la koy dindil tey ma toog dindil coono googu sama yaay nga ne sama yaay du bëgg nga ne ko jur sama yaay du bëgg nga ne samay mbokk du ñu bëgg nga ne samay raq du ñu bëgg nga ne képp ku takk ci Maam Njaay du dëgg mais Awa Sticky yow yal na ma yàlla àtteeg yow yal na ma yàlla àtteeg yow sénégalais yi nag leen xamal naa leen fii laay jàppee sénégalais yi fii laa leen di bàyyee ba koroog yombal xiyaam parce que damay xam ne bëgguñu ndaanaan ndax man jàmbaar laa ndaanaan laa li am ci TikTok bii maa ko fi indi maa indi liggéey ba xale yi nangootuñoo def lu bon maa jël xale yi sang ba ñu set ñu teg man bu dee man damaa laal dara ci wàllum góor jigéen na ma yoon topp bu dee man laal naa dara ci wàllum góor jigéen man ak sama yoon nekk si ak prévoir naa góor jigéen yàlla na ma yoon topp te buñ ma woowee ma wuy